Allô, chou. Je t'aime. Je t'aime comme la maçon aime de la tourelle. Je t'aime comme le baïfal aime de la café Touba. Je t'aime comme le talib aime de la porte d'ag. Tu connais porte d'ag? Mais porte d'abate. Tu es mon chocolat. Je suis là. Yo dou ngey diou nga na nga ñu sen wa bu bala do wax sama xala ko jey ma lay may mo ko la sen ta xam na may ko digen ko amal mo bu ko na nga jax sen wax na mo ma sax ngay bu ñu wala Sarah, drago mo te gele way mako lopati anam mu ñi fe def ko ni ma la ko waxe won waxon ko ko ba lay ko su ko jox ma xale lima jaaral moy ki dof la ngay deggu deggu jël na ki lu boko wax mu def ko ki su mu nekk won dama li xolama yalla ñu mel bu ñew lima yalla ni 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 la mel ki ngir bay ngene la man la drago mo wax waaw ni ko waxe ben na waaw yow gaaka ñu solution bi nekk nga baye xam jigen si solution xama yow boy boy bu am ñu gëna rafet dafa na ka bi am ñu gëna rafet quoi nga baye ko mu noppalo nga dem xol leneen nga baye ko mbeuram nga noppalo mu noppal man buma ko liste xare xol ko depp depper ni xol ci biti xol ci bi xol ko ñu gis naan ñom mom rawana ndox la yow sa rawan safar la ta ndox ak safar buñu dajalo wo dara du am resultat intérêt xol ki xol mu na xol boy mo ci kon boy xol day pantal di dox xol nga boy di ñap ñu tokal benen boy nga bay ko non ko dox waaw xam na lool mo tax wara bay boy c'est impossible boy rek la et sa ko mo mo mu ye wax fessa jaka zuru bangere dem na ko ba sam waaw te bisu eh aljuma aljuma ni nodu del ma dim aljuma ju bang xam nañ ko aljuma ñu non première non ne deuxième non ba wara taxawul julli sango garab bi ñu bëss bu ñu maaji nga sango garab bi def nga lool señ bu faat na ba leen su bëggul jaay ñu jéré jaay ci bokkom do gëné kenn gisul kenn gisul ana bu su ñe ko ci ki tam amon na ko mu xamul na am ko la gis mu nekk mu xam na man sama jëg ci jëg échec xamul na am ko la gis ni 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 mu su mel na la bu ñu la Je suis là. Nga fekk ben nga fekk xalé bu ndaw xalé bo xamné papam dundul yaayam dundul papam dundul yaayam dundul manam dañu dé nga sarax ko sandwich bi inshallah inshallah bu ko lekké xalé bi top la comme ni xalé ba topé papam ak yaayam demal légui demal légui bu xam demal waw demal bu xam waw inshallah waw ngoyak xam nga yoll
yoy mo ci ba moy xalé bu len baye ni markaz ala kilot pepe muy top messi rek ni na metti gis nga amul sen ko bi mu jaxale modlo da ko epercule ni mo def gis nga ni wax ah na la may def ah lol mom ay fan la mom ci gore ñu bëggum doxane xarna sa gatt